أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة بروم توبا بركة الشيخ محمد البشير مسين تشاليو man Khadim Samb Mbour maa ñëwoon fii ci studio Teranga doon fi bëgg a jàng olofalu sëñ Mandoumbe Xabbaan bi nga xam ne mun la ko Cheikh Moussa Ka defal di ci sargal mboolem ku yaakaar sëñ Mandoumbe Xabbaan di ñaan képp koo xam ne dégg na ko nga ñaanal ñu ngërëmal borom Touba ni ko mag ñi amee woon barke borom Touba. muridi noo ngi deeti jooy àdduna dellu nanu njuuy war ngeen a dellooti ni woo jëwriñu tool bi wàcc na way tool bi léegi mu daldi booy baykat yi lee ñu daldi fuuy gàncax gu ndaw gi lee mu gooy ngir wallikat bi làqu na àdduna yow maa la fase lu mat juróom ñaari pase soo doon jigéen dootuñu tase sa war yu rëy landina àllarba ji ci wam chasin keroog ba tey laa la fase àllarba ji ci an chasi pase ma dog na àdduna war nga nu ama wam sachin dellu nu war ci tam sasi dellu nu war ci an chasi sunu xol yépp tàng na Cheikh Bamba dem ci wam sasi Cheikh Ibra dem ci tam sasi Cheikh Modou Ndumbe an sasi tarbiya gaal ga tardena tarbiya ruugaleeg musaay mbaaru jërëm ya leemu naay diina ji léegi tool bi ñaay Cheikh Madou ñag ba rapp na soo xalame mbaa nga xiyaas yor yor ba Cheikh Modou ni jaas adduna dootu la kolaas ba tax nga geesu adduna bàjje ba moo siiwu demin ku xalamul sax du ko seen roy nga yonen bi aw demin roy ci sëriñ bi wàcc na yonen fukk ak ñaar la ni mes ci weeru gàmmu ni meles fukki fan ak ñaar la ni mes ciw kori way naa jana sëriñ bi ñoo nduroo demin àllarba laa leen mujje seen gëne dafay nduroog sabin yor yor ba Tuuba yëngu na baatin ba yàgg na ca biir saayir sa yëngu na tëriir fas yaa ngi fenqoo gi sofeer mbir mu réyam nga ëpp na Cheikh Bamba lee baala dajel ngir ñoo nuroo woon ak cofeel Bamba xaraw na leen ngëneel ak ruqi néegi ajjana keroog ba réew mi di ko teer mooy danu fépp ndox yi tuur la xeej yàlla yépp teer di teeru rooga ajjana Cheikh Modou Ndumbe saani jaay njoole asawaala Ndumbe laay marsiya jooyle ma way tabburi balaquna yaa Cheikh Ahmad al Mbakki Xaadimu Ahmad al Mbakki dee su ko askenel Mbakki yow sa tar bi landina mbokkum Sëriñ Tuubam cosaan ci wàllu maam fa Poroxaan moom piir la ndey jadu seyaan ci Mbàkke bàll xejj na maama sawaalooy ndeyu maam jaarete noo di mbokki maam Ndumbe mi jur Ahmadu Daam Mbàkkeek bu soobe yàgg nan ñoo bokki ndey te bokki bàyyi ci wàllu maam ak wàllu bàyyi mu daldi fab mbokk ga jaay jënde ngërëm la wàcc na maam Ndumbe sànqe wàcc na Ahmadu Ndumbe dambe na soowe ku penk yóbbu na ruuya ko toppoon aljana jaaraama Cheikh Ahmado yaa sopp Bamba Ahmadu nim soppee yonen ba Hamidu cofeel gu rëy ga yàgg na yaa yor njubug Babakara boole ca dëggub Umara boole jàmbaari Aydara safit wu rëy wi landina jàmbaar ja dog na Badara Aliyu Jombe Aydara Cheikh Modou Ndumbe Bayara weeru Badar wa suuxina moog Badara yemoo demin yenen di doomi bàyyi taxam Bamba di doomi bàyyi taxam mbir ya dëppoo ga sore na keroog ba nen di ñaan di dem Madinatu di ñaan Aliyun Aydara fanaan calal ba noon ba rabb na keroog ba bam bani meles tabbi ci géej ga bani mes gëm ñey ya xam yaakaar yi tas moo donnu tool ba màgg na Bamba ko jox mbindum la xoom ne ko sasal ma say moroom jëwriñ nga tool bi yaay boroom yaari baykat mitti na mboole murit yi mu ni leen maam Cerno mat na yeewu leen bu leen nelaw liggéey leen te jox ko Bamba tukki na daara ju mag janaa ko daam yaa di maguñ ngàllem di jaam ñun mag ñi def nañuy daam ngir Congo ak Belgique sori na moo jara way te jara jooy daawuñu jay daawuñu njuuy moo tee ñu fa dëgg mu te jooy ba faatu moom de xolli na ku deeti teel a jébbalu te waaju teel a jébbalu noor ak nawet du noppaloo baykat bu rëy ba jiitu na Cheikh Modou Ndumbe yaatuwaar te mbay ma wuutu na jihaar xandoor ba damm na cawaar baykat bu lomb wàcc na bay na pataar bay na mbayaar
bay Mbàkke baari ay sabar bay na ci waa Maaro ki Wanar walaayi loolu yàgg na bay Daaru bay Mbàkke Kajoor bay na ci xur bay na ci Joor seexal na seexi Balla Joor ba réewi Saalum màgg na weetal na ndam la fa saam xol yaa ngi fér-féri ni saam weetal na Abdu Mafandaam xarit bu mag ba ñàkk na dundal nga réewi Sénégal jàlle nga ñépp yaa di gaal dugi bi suuna yaa ko yàll loo ma sa wolli nangu na yow suuna tee nga joyle ma mbaa gerte yow nga joyle ma moo feele yow nga feelu ma nde yow sa xur wi sàppi na déglul malim fi ay solaam waaju ko dégg dana luum te xam ne ko kadu moroom jagle gu rëy ga landina moo yaa kanam te yaa gannaaw te ñàkki jam-jami gannaaw ngir mët la def defin wu ñaaw goo xam ne def ko jomb na jaay na sëriñ bi ak rawam te mët la juug ak ndigalam ba xëy na jeexalub dundam Mbàkke ngërëm ya yàgg na topp na Seex Bamba juróom fukki at ak yu teg juróom amul ci waa Mbàkke moroom masul a geesu àddunam caat ma siir di xale saam la daal di bur di daw xaraam fekk si Bamba sunu maam ngir xam ne Saalum yàq nam ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na àllarba ak dibeer lañu xewal mu dal di buur soobu si yoonu àjjanaam jébbal sëriñ bi ab nosam def gumba jox ko ab tumam fu mu tollu sàkku yi ngërëmam laajal sëriñ daam fekke na keroog ba tey mosula taay mosula yàgg cib jataay mosula def defin wu ñaaw mosula teg kib la xasaay mosul na wax ne sonn na mosula xëy dellu gannaaw telun ko sant mu ni waaw te du ko won kanam gu ñaaw musula wax ne jàmbu naa murit bu daw moo lay jëli def ndimbalal gaa yi tële ku yoon wiréer mbaa nga tële ku yoon wiréer mbaa nga kale mu naa la yoon wi gàtt na sëriñ bi ñëw Mbàkke Bawal mu def murit bu koy dawal ñu di ko ree di ko sewal tanaa dundam nga sanku na sëriñ bi am fa yaari at léeg-léeg mu daanu fa bu yet di nuru dof bu amu fit ñu naa ko mbokk motti na sëriñ bi way Daaru Salaam ngir ban lu xeetoo keraam muy rooti tey daw akaraam ñu naa ko barke jafe na sëriñ bi way Tuubaa mu way topp ci moom di gën a way du faale baay du faale ndey ba ji du far barawi na sëriñ bi dal di ko yabal te naa ko bul ji og ndigal sëriñ Mamar Jaaray jubal say mbir te mbir ya sotti na am na ba fukki at yu mat bayal koy daggaywaat fajal ko lu masa tawat tax na njaboot ga yokku na def na fa lu man la xiyaas ku ko xiyaas faf ni xalaas ñu far ko teg ko ci palaas boob kerkeraan ya kawe na dambe na seen ñaari ngërëm foofee la far sampi këram nee leen suñuy nopp te xam lim ay jaloore yomb na moo bëri jaloore ak i ndam te bëri ngor te bëri jom teewoon mu des fi bañ a dem sunu mbir yëpp yàqu na dem na ba Podor ak i xaay di xëy di gontu ak a jaay ngir sàkku jil Bamba yi daay xuus na ca dex ya jàll na moo njëkk a fab junni dërëm booleeg wurus wuñ naa ngalam teg ci loxol Bamba magam mësula sàqul àdduna daana ko jëndali jàkkeer di dem ba dox lu mati weer penkoo ki soowu ak jandeer te booba njëgg jafe na mas nay boroomi tur di ñaan na mag ña daa def ci cosaan ngir sàkku àddiya banaan ca dexi góor ya mandina léeg-léeg ñu boole koo ki gaay léeg-léeg sëriñ bi ni ko kaay muy dem di yóbbu ay xidaay ñu far ne Bamba tukki na ca moomaat lañ dal di daay Mbàkke Bawal ànd ak i gaay dem kër mbëggey di wut idaay di bay ba suuf sa sàppi na at ya sëriñ bi am ci géej laam fa kër mbëggey di géej Kajoor ga duy ca bani giij ku tilimoon tey sangu na mu ñëw mu gar ci suufi waayi xabaan ak daara ñoogu njaayi sëriñ bi rangu koy médaay waa réew ma ñépp mabb na sax na fa fukki at yu mat bay na fa ay dagga yu aat tuxoo fa ñëw Jurbel mo xat mu sañ ci suufi Mbampana jumaa ja bis ba ñuy sa soob téeméeri junni la sa soob
te mut la yàq lam fasoo laa jël sëriñ Eesa xanaa soldaar sa bis bañuy solo ndongom ya yëpp a dajaloo njaarim di jooy ak a jaloo mu naa Badar yëngooti na sàqi fukk ak sàqi juróom lay bojju jébbal sun boroom dàmbake kenn du sa moroom yaa tax ba xiif ga sàdduna dekkal nga yoonu tarbiya yeesal nga mbirum tarxiya matal nga mboolem shartiya soobu nga yoonu ajana masula delloo aji laaj te ku ko tooñ dana la daaj cay bajo baaka ñime naaj masul ne naaj wi tàng na diimaa la daa demee si yoon mbaa mi demee ay tànki neen du suul bu keeka dox di teen du lekk bañu naa rek dina cay li mu def ci Sénégal ma nee su ko dox di misaal cay li mu leeral ci bayaal leeral na suufi mbampana li mu may ci réew mi naari góor diggante peñ kooki kajoor baadoola mbaate doomi buur ma nee fu ko lim jafe na may na ma ñetti fasinaar may ma tukkal wusuf badaar sëriñ Mamar jandee ko ñaar ku weddi laajal mbampana may na ma bakar ma xari njaay zakub juróom maa ko fa jaay may ma góor gu naa ma njaay bay si la dem lii bett na bilaayi moo ma njëkk a may téeméer te jëndewu ko way te dub liggéey bam di ma fay sàqum njariñ la fëgg na ayaa sëriñ ma bàcc njaay joy la ma rek kisaani jaay topp na am goo kuy wuutu bàyyi te gën ci góori àddina moo gëni bàyyi te gëni ndey ngir dax la woon gu mas la dey ku ak si naan samb te dey njariñ la war na àdduna sëriñ Mamar Si laa ngi jooy moo ki Omar ma sant jeey ca àdduna ka leen a ñuy seen waaju baaja jiitu na Omar da ko faloon ni buur fu mu toll may ko naari góor te boole koo gi yu foor mu xam ne tey folliku na moo tax mu ñëw fi man di jooy ne ma dama gëlëm te yooy jooyal ma yow ki mën a jooy saa waaju baax ja jiitu na bu nu yeboo dëgg mu te jooy kenn dootu namp ween wu tooy fer nanu léegi sax nu yooy woy ndey yépp sàddu na Ahmadu Mbakkeem soona may Cheikh Mbakke ñaari góor yu rëy ñii war a jooy ba faf di say seen mbër mu mag ma daanu na bul jeema lim ni nar a jooy mbër yépp léegu ñu ni xuuy ñépp a ngi bés bési di jooy ku mës la xool tey gumba na li dare fii ba weesu ngaay waajoo fi gis mu yori gaay xamal ni moo joxoon sa baay la jar sa ndey ja jiitu na la dale fii ba ca Jolof muy mbokku mbaa pëlëgu wolof ku mës a ñëw tawat kolof booy dellu fawu yóbbu naa mooy genn góor gu mat di jaal yéen doomi maa ngi leen di jaal seen baay ba yàlla dara jaal ngir xam na gën ngalandi naa jullil ci ngeen ñadd naan Muusa te ñaan ko bañu naan bi xaqi seeri Ramadan ci kaw saraaki aljana